yàlla xam na ne da nga ubbeeku ba àddina sépp xam ne ubbeeku nga lépp lu la jafe woon ci àddina lu man di doon wallaahi al-azim dana la yomb. dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. léegi nag njariñ bi ma doon wax yegsi na mbirum ñetti bale yi képp koo xam ne def na ko mbokk yi te respecté nam ko war a defee jaxasewu ko yàlla xam na ne da nga ubbeeku ba àddina sépp xam ne ubbeeku nga lépp lu la jafe woon ci àddina lu man di doon wallaahi al-azim dana la yomb. damaa waxoon ne képp ku nekk ci jafe-jafe yéen ñi ma ko doon laaj semaine bi de sonaloon ngeen ma sonal Amady sonal Diop sonal ñëpp nu muy demeeti léegi nag mi ngi nii maa ngi koy bëgg a wax ku mën a enregistré ku mënta enregistré abbal sab téléphone nga enregistré ku am WhatsApp it man ngaa taal dëpp ci rajo bi mu wax ci bu noppee yaa xam koo koy yónnee bu la neexee sax nga yónnee waat sa bopp bu ko defee boo noppee man koo def loolu moo gën ngeen di ñu sonal du dëgg. léegi nag ku nekk ci jafe-jafe te bëgg suñu borom dindi la ci jafe-jafe yaatal sa wërsëg ubbi say mbir yëkkati la yokku la tàggale la ak lépp lu lay gàllankoor ci sa giiru dund da ngay wut ñaari bale taxaw ak benn bale sëgg suba jaay leen bale yàlla xam na ne ku ko jaay ci fan yi dana jar da ngay jënd ñaari bale taxaw ak genn bale sëgg bu la neexee sax boo koy jaay mën ngaa fàttali lii ma wax du ñàkk sax ñoo xam ne lii moom la ñuy teg ca rajo ba di ko jaayee seeni bale waaye daal li wér te wóor daal mooy ka koy jaay dana ci gis boppam waaye ka ko jënd itam def ko bu noppee dana ci gis boppam te loolu njariñ la loo xam ne ñëpp a ciy bokk du dëgg. léegi boo wutee ñaari bale yi taxaw ak genn bale sëgg ñaari bale taxaw benn bale sëgg 2 bale taxaw 1 bale sëgg leer na am ok léegi boo noppee nga wut ñetti feuille balance 3 këyit gu weex nga wut ci ñett feuille balance nga fanaanoo ko ci néeg bi ngay fanaan boo xëyee suba nga saraxe ko nga joxe ko waaye avant nga koy joxe danga ciy jàng astaghfirullah 100 fois téeméeri yoon astaghfirullah téeméeri yoon yow mi ko def ba noppi na xëy war a joxe bale yi jël sa kuruna astafurlaay yàlla xam na du sotti astaghfirullah mais pas astafurlaa moom tekkiwul dara astaghfirullah nga jàng ko téeméeri yoon tufli ci boo noppee nga ñaan sa soxla boo ko ci ñaanee ba noppi nga saraxe ko ci jàkka lañ waxoon wala daara doo ko joxe fudul ci jàkka doo ko joxe fudul ci daara boo ko mënee joxe ci jàkka baax na moo gën boo amee daara itam nga yóbbu ko fa ba tey baax na mbokk yi de lii amul sikk sàkk ci ni képp koo xam ne def nga ko yàlla xam na da nga ubbeeku ba ubbeeku goo xam ne yow ci sa bopp dina la jaaxal di nga mujj tiit jàpp ne sa wërsëg yëpp yàlla dala koo joxandoo déedéet fekk buntu ya tëji woon moo tijjeeku fekk la dëgëroon moom moo yolom dem leen def ko nag du dëgg am na njariñ de mbokk mi ko defoon ba gis ci njariñ ba laajaat ko ñu waxaat ko moom itam tiyaaba ji ba tey dana ko fekk fa mu nekk maanaam dana ci jot. bale tubaab ok jërëjëf Amady nee na bale tubaab wala bale wolof dëgg la précisément bi am na ci solo buñ ko waxee bale wolof lañ ci gën a taamu maanaam bale cosaan bale yi nga xam ne ñiy defar bale ay bant lañ koy defaree xam nga bu dee bale taxaw dañuy jël benn bant def ca suuf ay bant yu bari yoo xam ne moom la ñu boole takk ko defar ko ba nga xam ne da ngay taxaw di bale taxaw googu lañ ci jublu bu dee bale sëgg it mooy bale gi nga xam ne ba tey ay bant lañ koy defaree ca bopp ba ñu laxas ci élastique wala ñu laxas ci fil de fer wala ñu muur ci dara bale yooyu moo tax ñuy wax waaye du bale tubaab yi nga xam ne boo ko xoolee mu damm yooyu taxul ñuy wax bale cosaan yee tax ñuy wax na leer. jërëjëf Amady ci question bi parce que loolu dimbale na ma mën koo préciser balek cosaan mooy balek bant yi bale googu la mag ñi waxoon moom itam lañu ko daan defee ñàkkul ku ko def kon te gisu ci dara fekk xëy na kon bale tubaab la ko defee parce que bale tubaab gi du bale waaye bale bant gi bale cosaan gi moo tax ñuy wax
kon koo xam ne diggante bi wax jot nga cee woote ca magasin ba commandé ay bale tubaab woowaat ko ne ko bale wolof ne ko da ngaa juum bu ko amul nga dem wuti ko feneen moo tax ñuy wax leer naam boo leen nax kenn itam yóbbul ko ay bale tubaab yi muy bale yi nga xam ne weñ ak këwsu lañ koy defare nga xam ne tubaab yee koy defar bu ko yóbbul kenn naan ko sëñ Mamoor nee na yii it baax na baaxul de yooyu taxul may wax bale cosaan mooy bale yi ñuy defare bant te ñu koy defare fii ci réew mi am ñu koy ràbb bale yooyu moo tax ñuy wax kon ngeen bàyyi ci xel bu baax xam na solo kon loolu mooy njariñ bi nga xam ne moo ci toppoon